Salam alaikum dalee na jàmm si 221 Dakar te dañoo ñëw ñuy jàngat benn vidéo boo xamante ne doy na waar trop ñu siy gis benn waay muy def li ñuy wax vol à l'arrache moom nag dafa duggoon si benn boutique pour jënd lii di boutique bi ab soxna moo ko téye mook doomam waaye ginnaaw ba mu jëndee nag dafa waroon fay ci la wax ne amoon liquide da gérante bi yor na Wave pour mu defaree ko dépôt directement si compte bi sans pour autant mu dutee lu waa ji di def soxna si daal di koy tàllal loxo bi si diir bu ndaw waa ji jël na téléphone bi daw li waa ji def nag ñu bëri ñoo ngi koy indi ñëw mu ñuy delloowaat toujours ce sentiment d'insécurité bu ñuy di dund jamono junni nañu dem seetaani vidéo bi ngeen def si jàngat mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Comme niñ ko gisandoowee affaire bi en l'espace de quelques secondes waa ji jël na téléphone bi daw soxna si topp na si ginnaawam di yuuxu sàccee waaye mel na ni waa ji dafa raw lii nag daf ñuy interpeller ñun ñëpp mooy sentiment de sécurité bi mu doon wax sànq si njëlbeen suñ jàngatee vidéo bi dinañ xam ne soxna si am na tuuti doute et ça bu muy tàll téléphone waa ji mais de bonne foi da doon jotu ne waa ji dafa doon def paiement mais malheureusement waa ji jël na téléphone bi daw beneen constat bi ñu mën a def moo di xool leen caméra de surveillance fi ñu ko placé bi si njëkk mooy bi jëmee si comptoir boobu moom il est très bien placé boobu moom baax mais cependant beneen bi mooy buy wane client yi boobu ça laisse un peu à désirer dañuy gis ne dafa am lu baare client bi fu muy taxaw lii nag c'est pas du tout intéressant parce que soo demee bay installer caméra de surveillance fexeel moo am visibilité à 100% pour qu'on mën a identifier képp koo xamante ne dugg na si biir placé beneen mbir bu ñu interpellé aussi moo di heure bi xool leen heure bi ci kaw ñoo ngi vers les coups de 21h30 bu dina guddiwul mais waa ji su defee lii da koo leer na ni koñ bi kenn nekku fa moo waral mu def lii beneen jàngat bi aussi bu ñu mën a def moo di seen koñ su fekkee ne day faral di gaaw wét surtout guddi si di leen di faral di gaaw teg parce que waa ji def nii da koo leer ne fii nii kenn nekku fi moo tax mu am sañ-sañ yu def lii nii j'espère que jàng ngeen si lu bare bari ñu ngi leen di ñaan na ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi sur ce ñu ngi waxte ba beneen suñ beneen jàngat si 221 Dakar